فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey suñu waxtaanu tey bi dañ koy tënk ci benn lettre boo xam ne ci lu demee nan mooy maa ngi ko njëkk a déggee ci muqaddam buy lay mbiru fecc te awma lettre ñu laaj ma ci ma ne duma ci wax te gisuma lettre ndax moom jàngul lettre ba lépp ñu daw tuuti ñu indil ma lettre bi li ci ëpp leeru mu nekkaat beneen nattu tamit ma woote fi ma yaakaar ca Medina laajte ba sonn ko fa am awma ci bunt muqaddam bi nga xam ne moo ko doon wax génn na àddina ma oote dëkkam ci ay taalibeem laaj leen lettre bi awma ci bunt kon nag naar bi nga xam ne mu ngi dajale lettre Cheikh Ibrahima ak bind bàyyi bu yàggul rek la génnee téere bi mën na fukki téere moo tax su boobaa nag mën nañ ci wax ndax nit bu fekkee da ngay teg sa mbir ci maanaam loolu ngay génn maanaam am na ay mbir yoo xam ne daggit wax bu ci doy pour nga wax ci lay gën mooy nga liir lépp ndax ci benn daggit ci wax mën ngaa jël waxu jàmbur ci benn daggit nga wax loo ko lu mu waxu loolu tax su ko defee moo tax lettre bu ma sonn la pour dajeek moom ba ma dajeek moom it ak léegi yàgg na waaye dama ne woon bu may def silsila ci wàllu fecc waaye far ab mbokk sonal ma ci dégg naa ko firi lettre ma ne ko kon insha allah tey si xadara bi waxtaanu xadara bi lettre bi lay nekk lettre bi nag bàyyi ko bind sil qiada 1378 li waral bàyyi bind ko dina ñëw ci téere bi waaye mën nañ ko résumé benn sëtu Seydi Ahmed Tidiane bu ñuy wax Mouhamadul Habib moo ñëw bàyyi may ko doom bu ñuy wax Umul Xayr mu nekk sharaf ci moom ndax doomi xutbu zaman la fekk mu nekk teraanga ci moom waaye tamit mu nekk teraanga ci bàyyi ndax njabootu bàyyi nes léegi jaxasoo na ak njabootu Seexu Tijaan nga xam ne ñoom ñooy inkaar bàyyi noonu bàyyi nekk ci noppam bi di ko jaxaseeg bàyyi ba mu xëy bind lettre bàyyi ne ko fase naa sa doom 3 fois loolu mooy bi loolu amee nag ñu dawal tuuti mu yónni benn délégation te dina ñëw ci biir lettre bi ñu dem ci bàyyi pour mu jotaat soxnaam bàyyi na ko mënoo see jot ba faw mënoo see jot ndax fase nga ko ñetti yoon mu yónniwaat tamit bàyyi bañ léegi nag kon léegi mu mere bàyyi loolu mooy aadaay doomu sëriñ léegi nag su ko defee lëm bëgg gaa
sariya nangu ko waaye mu ngi jël pouvoir maay sunu tàngam maay doomu nangam waaye bàyyi nag dafa nekk koo xam ne neexal ku ne soo newul ci dëgg du la ci fekk loolu mooy solo leer su ko defee nag neexal ne ko wëral si say taalibe bàyyi si tijaan yi jaxase leen ak bàyyi tas mbooloo bàyyi ndax yow ku jekk nga ci xeex bàyyi yëpp ndax surtout Cheikh Tijaan kon nag su ko defee bindal ko lettre wala ne bàyyi moo yàq tarixa bi moo ci indi lu ci bokkut day feccloo nit ñi day wéyloo nit ñi su ko defee nag lettre boobu ñu jox ko muy wër nag léegi dugg Mauritanie di dem fu ne pour jaxase nit ñi ak bàyyi pour ñu bàyyi li mooy soloy lettre li mooy li waral lettre su ko defee nag naar yi ñoom misri seexaan ak ñecaar yu bi mbir mi yeggee ci moom Mauritanie ñu bind lettre bàyyi wax ko lu xew léegi nag su ko defee bàyyi tontu leen ci lettre bi ma nga ubbee lettre bi alhamdulillahi alladi lam yattaqis walada nga xam ne loolu wax la waxoon naa la ne moom sëriñ si ñoo yàq diine ji mu nga ubbee lettre bi ñu ngi sant yàlla te yàlla amul doom wala yakun lahu sharikun fil mulki te nguuram gi am ku ko bokkal mu nekk ci actionnaire di am ci lu mu ciy tànn ak lu mu ci du tànn walam yakun lahu waliyyun min ad-dhulli waaye tamit amul koo xam ne day sàkk ci moom ndimbal comme ko am jafe-jafe ni muy sàkkoo ci ku ko tiim ku ko mënal dara ndimbal loolu yàlla am na moo tiim ñëpp te dara tëw wa kabirhu takbira nañ ko màggal ak màggal bàyyi ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah alqaa'il yal na yàlla julli ci yonent bi sërmal ci yonent bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yàlla yi yonent bi nga xam ne wax na lu yonent wax wa maa yuxaafu ahadun wa laqad uziitu fi llah wa maa yuxzaa ahadun wa laqad atat alayya talaasuuna min bayni yawmin wa laylatin wa maa lii wa li bilaalin taamun yakuluhu zu kabadin ila shay'un yuwaarihi ibtu bilaalin yonent bi nee na balaa ñuy tiital kenn di napp kenn di ragalloo kenn ci yéen jullit ñi man lañ njëkk a def loolu te lañ ma tiital ak menaces yi ñu ma def ak dégg nga napp yi ñu ma def defuñ ko kenn ci yéen naka noonu balaa ñuy lor kenn ci yéen man lañ njëkk a lor te liñ ma lor loruñ ko kenn ci yéen saaba yi naka noonu am na 30 jours yoo xam ne yonentu mooy wax mu ne man ak moo xam ne nit dana ko mën a lekk lu loo xam ne Bilaal na ko làq ci poqotaan bi su lekk jotee loolu la ñuy làqatu maag Bilaal barkelu ci xam nga ne luñ làq ci poqotaan ngeen wartee lekk 30 jours warta bëri kon yaakaar naa loolu dalul benn saxaaba rek noonu yooyu ah lu tax bàyyi indi ko fii nag parce que moo doon lu yonent bi lu tax mu indi wax ji nag wax ji daa concerné Baye Niass mi nga xam ne balaa lii di xew moo seni moom fekk na def dañ na lu ne moom ci jëmmi boppam te taalibe bu ñëwee ci sëriñam léegi lu ñu waxati sëriñam da ciy tiit waaye tamit danañ ko napp moom it kon nag nga xam ne luñ la mën a napp man sëriñ bi dañ naa lu ko raw kon bee wangeen daal kon su ko defee ñoom misri kon bàyyi nga wax ak ñoom ci hadiis waaye bàyyi nga wax ak ñoom ci te bàyyi wax nañ ma lu nekk ba mu des dangaa biir te dañu xam ne góor di biir rek moo tax ñu ne ma dangaa biir waaye su fekkoon góor day biir dañ wax dangaa biir wax nañ ma yaa yàq tarixa bi loolu bokk na ci yañ ko sosaaw dugal nga ci tarixa bi li ci bokk tuddee nañ ko ba tuddee ko dajal wax nañ ko lu nekk yaay doxloo nit ñi yaay njabar taalibe yi sëriñ si wax nañ ko lu nekk ak taalibe yi ngir rek taalibe yi ñëw gi ñu ñëw ci sabraat yi kon
bàyyi ne soobu leen yoon woowu mooy def nañ ma lu nekk kon nag loo mën a daj ci mbiru yàlla nañ ko muñ Cheikhul Xayri nee na tamit lépp luñ def bàyyi def nañ ma ko waaye mu ngi toog rek di déglu nit léegi nag kon buñ doon tënk firi bi mooy mel def nañ ko yeneentu def nañ ko Cheikh Tidiane def nañ ko Cheikh Ibrahim kon nag roy cekkale jiit ama baad fa ila ixwani wa ahibai wa asfiyai xamlatu asrari tariqa xamlatu asrari tariqa wa xumaatuha wa ansaaruha wa raafi manaaruha ala alxaqiqa loolu it wax la maa ngi bind lettre bi jëm ci samay mbokk samay soppe sama ñu sell ñi ñu baax ñi nga xam ne ñoo yenu mbóoti tariqa bi loolu laa la wax la Baay Abdoulaye Wul Daaj nee na ko yaay magu tariqa bi te Baay ba ko Abdoulaye Wul Daaj di wax booba amagul 29 ans yow yaay magu tariqa bi ci sa jamono te boobu Baay amagul 29 ans te boobu na mag muy maam xalifa di xalifa ci tariqa bi am na yeneen xalifa yu nekk ci wet bi jiite mbooloo yoo xam ne sa Baay jiite bu leen ñu mag ko nag kon naka la Baay mag nekkee mën a nekkee magu tariqa bi boobu amagul mbooloo tasaaneegul tariqa bi naka la Baay mën a nekkee magu tariqa bi mu ne ko nag yaay magu tariqa bi ci sa jamono est-ce que jamono yooyu ñu koy wax ci jamonoom la nekk wala nekk ca booba kat ko doon wax moo doon magu tariqa bi waaye boo fi jógee yow yaay magu tariqa bi kon magu tariqa bi magam Tijaan duñ ko seet ci aas duñ ko seet ci aas duñ ko seet ci ay at duñ ko seet ci mbooloo moo jiite duñ ko seet ci yaa uti sa baay ci këram duñ seet yooyu yëpp ci magam Tijaan yow yaay magu tariqa bi parce que Baay mooy xalifu Seexu Tijaan Seexu Tijaan bi mooy borom tariqa bi mooy magu kër gi waaye léegi bu génnee àddina nag ki ko wuutu ci kër gi moom mooy nekk magu tariqa bi kon Baay mooy xalifa Seexu Tijaan kon mooy magu tariqa bi ci jamono bi Abdoulaye Wul Daaj génne àddina mu oote ne mooy xalifa Seexu Tijaan ku bëgg a àgg ci yàlla tegal ci loxoom kon boobu la déparé nekk magu tariqa bi maa ngi gis ci beneen leetar mu bind leetar mag ñi di leen wax ne idaa lam takunu antum kubaraaw tariqa haadal yawma fa laysa li tariqati kubara nee na bu fekkee ne yéen samay taalibe yi nekku leen magu tariqa bi tey tariqa bi amul ay mag te ñam ko doon wax mooy ay taalibeem te am na ñu nekk ci biti jàpp na ñooy xalifa Seexu Tijaan kon loolu tamit fu mu ko teg Baay mooy Seexu Tijaan ay taalibeem ñoo doon saxaabay Seexu Tijaan kon léegi tey magu tariqa bi kan la magu tariqa bi tey ñan la ponkali tariqa bi tey ñan la kon su ko defee fii la tegu fii ci balance fii la tegu mu ne leen yéenu mbooti tariqa bi te ku ne xam na ne mbooti tariqa bi boo ko jàppee ay axsa la nekk ci axsaabul awraad asmaul idris ak dégg nga yeti aju téere la yuñ mool yoo xam ne mu ngi fu nekk bàyyi na leen yéenu mbooti tariqa bi parce que Seexu Tijaan mooy borom tariqa bi te man maa doon Seexu Tijaan mbooti tariqa bi ñi ma doon ñoom ñoo ko yenu mëdadan wa sanadan kon yenu affaire bi dara dana fi ne nag mën ngaa jàng xam-xam te doo yenu xam-xam maanaam doo apporter combat bi dégg nga waaye ñii mu bàyyi di wax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy yenu affaire bi pour doxal mu ne leen yéenay aari mbooti tariqa bi waaye tamit yéenay dimbale tariqa bi te yéenay aar tariqa bi te sooroolu tariqa bi yéen a koy yëkkati ci xaqiqatan ci dëgg-dëgg yéen a ko yëkkati ku ne xam na ne Cheikh Baye bi mu fekkoon tariqa bi dafa yéegal réew ndax bu ñëwee teg faydu rek tariqa bi yëngatu na bu ñëwee teg faydu diina ji yëngatu na
bi fay di yanaalu diin rafu li muy wax ñu baal ma nag ci yàggaay bi am na ñoo xam ne bu ñu ko doon firi romb nañ ci bu yàgg waaye nag comme ñun dañoo nekk ci jamono tu fasalu mahma zalika al qablu buxsira dañuy topp point par point ndax lettre la boo xam ne bàyyi leeral na ci point léeg-léeg ma dégg nag ñu ne solution bi bàyyi la te ñu koy wax jëluñ bàyyi muy solution ndax masala bu tegu seen kanam bu ko bàyyi rek ngay arrangé leen ñu daw te nee nañ solution bi bàyyi mooy la solution kon masala bii lu ci bàyyi wax nee na dëgg la léegi yow léegi lu des xanaa bàyyi du la solution kon bëri na ko wax gëmu ko dafa am ñu bëgg a dóor rek pour lekk leen su ko defee nag mu ne ash-shaykhaani Sayyid al-Haadi Sayyid Muhammad al-Misri Sayyid Muhammad wa ghayruhum mimman saaqahum saa'iqu saada al-azaliyya al-abadiyya nee na shaykhaani ku ci mel ne shaykhaani ci ay mbokkam yooyu mu doon wax ak Sayyid al-Haadi ak Muhammad al-Misri ak Sayyid Muhammad ak kii màng texe sëfooru texe bi màng na leen ci azaliya ak abadiya mooy jamono bu nekk ñi ànd ak xalifa yàlla bi te dëgg ñooñu la sëfooru texe màng ci azal ak ci abad ci xaqu ak ci xal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yali al-i'laam anni waqaftu ala risalatikum wa ala risalati ukhra wa ma ra'aytu shay'an yamussuna fi dhalik nee na maa ngi leen di xamal ne maa ngi taxaw ci seen lettre bi waaye tamit am na yeneen lettre yu ma yónnee di ma wax mbir yu mel nii waaye la waaji tuuma yam teg ci ñun amul lenn luñ ci laale amul lenn lu ñu ci laal kon li mu wax ci ñun newuñ ci dañ ñoo tuumaal mooy bàyyi nay wéyloo nit ñi di leen feccloo bàyyi nag wéyloo nit ñi feccloowu leen su boobaa nag loolu mooy liñ tuumaal bàyyi pour yàq liggéeyu Cheikh Ibrahima mbokk yi su fekkee lii point la pour yàq liggéeyu Cheikh Ibrahima est-ce que yow taalee bàyyi war nga ko mën a def pour ñu mën ko jël comme dalil pour wax liñ bëgg a wax ci bàyyi ah ak lan moo tax ñoom ñu jël lu mel nii parce que dañuy xam ne lii buñ ko waxee mën nañu indi alxuraan ak sunna lu ñu wane ne bokkul ci diine ji kon tëbuñu rek génnee ko dañoo seet lan lañ mën a teg ci bëti nit ñi ci ñu bëggam ak ci ñu bëggamut ngir ñu ko bëggoon a gëm taxaw waaye ñi ko gëmit ñu rékkee kon nit ki boo ko bëggee yàqal da ngay seet lim def te bokk ci nga génnee loolu da ngay seet loo ko tuumaal loo xam ne bokk ci diine ji nga génnee loolu su ko defee bàyyi mu ne loolu ñu wax ñun laalewuñ ci léegi nag mbokk moo ma déggoon muy wax mu xadam bi ba mu koy indi jàngul maanaam loolu yëpp indiwu ko détaillé wu ko dafa départ rek ala inna sayda istaktaba min jaahilin bi tariqati wa turuqi suufiya fa ankara al-ghina wa raqs wa lam yadri anna shaykha kana awalan ala al-khalwatiyya ahla raqs wa ma zala ahlu raqsi yaqusuna fi zawiyati shaykhi hatta adrakahum walidi wa hum ala dhalik moom fii la tàmbalee wax pour bañ a wax ne bëgg a wane ne bàyyi fecci ak wéy ci sufiyanke la bokk fecci ak wéy ci tariqa bi la bokk wax ji la indi wax ji bàyyi daf ne tiyaan bi dafa bindulu dégg nga sàkku nañu bindal ko te ko ko doon bindal dafa réeree tariqa Cheikh Tidiane réeree yoonu sufiyanke mu weddi wéy weddi fecc kon wax la joo xam ne soo ko déggee day mel ni bàyyi dafa dëkkal wéy ak fecc
da ngeen wax su ko defee dafa koy liir ba pare su ko defee soog a ñëw nag ci xaddiye bi atte bi lan la bàyyi atte ci woy ak fecc mu ne ko ci buntu communication nga ñëw di ma tuumaal dara may la xanaa xamoon ne sa maam newoon ne ci ñoo xam ne dañ doon def nangam loolu ci communication dafa am lu muy def ci nit waaye tarixa boo xam ne waa tarixa ba dafa am ñu koy fecci wala ñoom dañuy fecci waxul ne sa maam feccoon na ndax même ñiy fecci sax du ñëppay fecc sa ñoom am na ñoo xam ne du seen mbir waaye lenn ci ñoom wala li ëpp ci ñoom ñu ngi koy def rek day mel ni da cee duggaale ndax ayewu ko te mel na ni ànd na ci ndax inkaaru ko weddu ko te ma nga bokk ci mbooloo ma su boobaa mën nañu wax ne ma nga woon ci mbooloo moo xam ne dañ doon fecc léegi nag mu des nag mbooloo moom nga xam ne dañ doon fecc Cheikh Tidiane daa ñëwoon bokk ci mbooloo ma wala daa ñëw ci borom mbooloo ñu jëflante mu jàll loolu kon su ko defee boo demee si yaayarement ni dan la xamal na Cheikh Tidiane nekkutoon taalibe ca mbooloo ma dafa jaar jëflante waa ji jox ko tariixa xalwatiya sàkku ci moom mu dugg ne si ñoom ñu daan fecc kon du Cheikh Tidiane daa bokk ci ab fecc ñu wax na tamit daan nañ def xadaratul jumaa ñoom Cheikh Tidiane sàkku dool ci yonent bi mu may ko si ndigal mu ngi def xadaratul jumaa si jamono Cheikh Tidiane nag buñ daan def xadaratul jumaa kenn du fecc kenn du def dara kenn du yëngatu yoo xam day fekk na fecc waaye gannaaw bi Cheikh Tidiane génne àddina te kilifa heure bu génnee àddina rek ca këram mën nañ faa yokk loo xam ne ñëw xoon ci dundam woykat bi nee na yàlla rus na Seydi Barham ba jamonoom du ñaaw yàlla rus na Seydi Barham ba jamonoom du ñaaw bàyyi sa ësal lañ ko tànnoon naka noonu it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom sécurité la ci ay saxaabaam waaye bu génnee àddina sécurité boobu dafay dem su ko defee duñu bis kilifa gi di fi nekk mën nañu mën a am problème yooyu an-nujuumu amanatun fi samaa izaa zahabat an-nujuum et cetera wa ana amanatun li asaabi dégg nga asaabi amanatun li ummati kon su ko defee da ngay gis ne kon bàyyi mu ne bi sama waajur Maalaji Abdoulaye demee Faas fekk na leen bi ñuy xadara jumaa di yëngatu bay fecc ba Maalaji Abdoulaye kaas ko wax ci bañ bàyyi léegi nag ku dem Faas na nga xool ndax dañuy feccam déet su fekkoon lu Cheikh Tidiane day dan def la duñ leen ko tere waaye nag kilifa bu nekkul ci kër gi léeg-léeg ñu def ci kër gi loo xam ne bu fi nekkoon duñ ko def kon nag su ko defee moo tax Maalaji Abdoulaye dox ci ay tànk bañ baloolu su fekkoon ne dëkk la yi lu ñu war a def la du ci dox ay tànk bañ koy bal loolu ñi xam tarixa bi ak ay yëngatoom ak pays bi yàlla may na leen ci xam-xam ci buntu boobu tuumaal bàyyi nee na ñun laalewuñ ci fecc ñu woyuñu waaye moom xamul ne maamam Cheikh Tidiane newoon na ci tarixa boo xam ne ci ëwalan kaana ëwalan maanaam avant tarixa Tidiane di wàcc alal xalwatiya nga xam ne tarixa boobu daf ko bàyyi ñooñu dañ daan fecc mais moom bokk ci ñu doon fecc te bu ca bokkoon it dafa wax moom Cheikh Tidiane bu ngeen déggee ci man dara peese leen ko ci sariya bu dëppoo jëleen bu dëppoo kon même bu Cheikh Tidiane doon def lu aram ci sariya duñ ko ci roy am de kon Cheikh Tidiane sa bàyyi defoon na dara dañuy xool lan defoon ñu natt ko ci sariya te Cheikh Tidiane moo santaane loolu ci boppam kon nag su ko defee am ñu dégg jël waa ji daa réere sufiyanke moo tax mu weddi fecci ak wëy kon loolu lam ci déggee moom kon bàyyi daa wane ne fecc ak wëy sufiyanke la bokk Cheikh Tidiane jaar bi mu jaar ci tarixa boo xam ne ñoom dañ doon fecc loolu day teg ne fecc ci mbir yi la bokk
naka noonu malaay laay fekk ñu fecci waa Faas bu ñu xadara jumaa daanaka di xadara di yëngatu mel ni ñuy fecci loolu tamit dégg nga daa mel ni kon bàyyi daa dëggal fecc wax ji boo ko déggee rek te am ku téye sa loxo da ngay foog ne bàyyi da koo dëggal mais léegi nag bu fekkee ne ci buntu fatwa la maanaam masalaam fecc tuumaal nañ la ko bàyyi ak wëy te nga ne laale woo ci feccoo wëyoo kenn mënu la indi benn vidéo boo xam ne jamono bàyyi dañ daan fecc di wëy am na ah mos naa gis benn jamono ñu indi benn vidéo boo xam ne ca jamono sama la ci bayal bi doon perte te loolu ci sunna la bokk tëgg ay tabala wëy kaalaar badura lay naa loolu ci sunna la bokk loolu dañ koy jëfandikoo ci feet tëgg tabala danañ ko def ci céet buñ takkee jabar yonent bi ne alim nikaa feeñal leen sëy defee leen ko ci jàkke yi pour mu gën a feeñ waaye dóor leen dënd yi parce que dóor dënd jamono yooyu du woon pour fecc jamono yooyu pour yëgle la su ngeen seetlee film buur yi sax bu ñuy yëgle day am kuy tëgg ndënd pour nit ñi yëg déglu ko bàyyi ko xel bàyyi li mu bëgg a wax léegi nag moo tax ñu ne tëgg dagal na ci kéet waaye du tëgg yi suñ ciir yi def de tëgg di fecc maanaam buñ fekkee soxna te jamono boobu yëgleekaay yi mooy tëgg ndënd bu fekkee dem nañ ba am yëgleekaay yi WhatsApp man ko dugal ci groupe bi rek te bañ a tëgg ndënd wala de parce que tëgg ndënd nga yëgle moo ko toxal waaye ngir lan pour yëgle ceeb gi diw takk na diw waaye du tëgg nit ñi di fecc loolu tamit fecckat yi danañu faral di jël son boobu waaye bàyyi dana tëgg dagane si ceet waxul dagane ci daayira ceet ak daayira du benn te loolu du lu mu wax rek lu jógee ci boppam ndax diine ji amul lu mu ciy dugal ak lu muy génne waaye loolu xaddis la kon su ko defee moo tax mosoo dégg ci jamono yonent bi ñu ne diwa ngay ceet la ñu ñaa nga tëgg di fecc mosoo ko dégg kon su ko defee ñu ñëw ci bàyyi moom lan la wax ci tëgg lan la wax ci fecc bu dee woy sufiyanke yi am na ay woy yoo xam ne du luñ tere mooy woy ay xasida loolu terewuñ ko mais bu dee ci jëmmu fecc te jamono Cheikh Tidiane it duñ daan fecc kon naka la attee xadee bi mooy boo demee ci alquran bi ko bàyyi fii ci kaset olof ak ci arab buñ la laajee ban aaya moo tere fecc aaya boo xam ne nasun sarix la moo tere fecc waxal aaya ja Musaa waxoon Haaruun ne ko uxlufnii fii qawmi wala tattabi' sabiilal mufsidiin yow Musaa utuma ci sama mbooloo mi maa ngi am rendez-vous ak yàlla waaye bul topp yoonu yàqkat yi léegi dañuy seet ba Musaa demee luñ def ba Musaa demee ñaari mbir lañ def ku ñuy wax Musaa Saamiri yi ràññee ko ci mbooloo mi moo ne gaa yi da ngeen a demoon xew abboon takkaay képp ci yoone yi mooy waa Firawna yi te ñooñu lam nañ ci géej gi te dee nañ te mayu leen takkaay moomu leen léegi dajale leen takkaay yi moo indi fecc moo njëkk indi fecc ci diina Musaa Saamiri mooy kan Musaa Saamiri doomu njaara la woon boo xam ne bi mu juddoo dañ koo sànni yàlla na Jibril demal toppatoo dégg nga wax bi te doomu njaalo la nar a yàq du bëri ci diine ji yàlla yónni ko koy toppatoo parce que yàlla lépp ab jàngale la léegi Musaa yi moom it Firawna toppatoo ñaari Musaa yooyu war a ànd ca kanam kee bàyyi ne kee ki gën a baax moo ko toppatoo mooy Jibril kee ki gën a bon moo ko toppatoo ki gën a bon ki ñu toppatoo mooy ki gën a baax ki gën a baaxee ki ñu toppatoo mooy ki gën a bon Musaa Saamiri woy naa ko suñu woy bi làpp naa ci yàlla jamono ya neen Musaa ka ba feeñoon ibnu Saamiri rekk gëm fekk jaamoo bañ na ba ama gis nga dafa rekki gëm moom Musaa Saamiri bi mu jëlee seen or yi seen takkaay tëgg ko benn yëpp nag fekk Jibril bu daan ñëw fas yu muy war fas yi fu mu dëgg boo jëlee suuf si
boo ko sànnee sax ci micro bi day mel ni day commencé am lu moom génnoon na ci suuf sa denc nekk loolu yëpp film bu yàlla bëgg a teg sa kanam rek la léegi nag Muusa dégg nga dem ci miixam yi dénk Haaruna mi nga xam ne mooy deuxième yéene ci mbooloo mi léegi nag Muusa saa ngi tëgg yëkk bi ba mu pare mu jël suuf sotti ci yëkk bi dina xoo mel ni yëkk buy dund mooy ne yàllaay Muusa yàlla ja muy wër mu ngi nii gaa yi gëm ko si saa si rekk ne leen ci lislam ci saa si xam nga loolu karaama su ko defee ne gaa yi wër ko di mooy di fecc araamal fecc fii la yàlla araamale fecc boo demee ca kaset arab mi ba suñ jonni tey bi am na nag daale bàyyi bu koy dégg ne bàyyi daf ne ba tey la wax ba tey kon gannaaw bàyyi bokk ci saay mën na ko wax waaye loolu du tax mu génn ci lépp lu ñu araamal avant yonent yàlla Muhammad wala avant benn yonent lépp lu ñu daganal boo tombeeg yonent mu araamal ko dagal noonu na sa ñeer waaye araam na ci yow wala de bu yonent yàlla Muhammad xasee wàcc lépp lu ñu fekkoon mu araam sa dagal na ko loolu dootu daganati ba abadan ndax al xaraamu baynun wal xalaalu baynun kon moo tax bu yonent yàlla Muhammad génn àddina ba dina tukki kenn mënta daganal lu araam kenn mënta araamal lu dagan ku ko layee da ngaa àgg ci yàlla nga bàyyi la ko defal moo tax nga koy defal kontaan la bokk ba nga ne damay yëngul bàyyi boo kontaanee di sant ki nga xam ne moo tax nga kontaan na nga koy santee mooy lu yàlla gërëm ci lu dagan boo ko defalee lu yàlla daganal loolu du sant du lu ñu reconnaître di sant kon su ko defee waliyu yàlla du daganal du araam annabi mustaqil wal waliyu taabi kon su ko yénentu daganaloon donte araamoon na fee day dagan waaye su ko yénentu daganalu araam bi dafay kon ne ba faw ndax kuy daganal araam ci yénentu la yem xalifa yàlla moom li muy indi mooy dégg-dégg bu bees mais du indi loi bu bees te loi bu bees mooy sharia bu bees moom ngay daganal ne génne naa am loi nangam léegi dafa dagan wala araamam léegi daganal naa ko dégg nga loolu gannaaw yénentu ba àddina tukki kenn du daganal dara ci diine ji kenn du araamal dagan ci diine ji allahuma lu may seytaan moo koy jéem kon su ko defee dafa xaraam képp ku may def te jokk ci bàyyi lan la bàyyi àtte ci yow bàyyi def ne amaama yentasibu ilayna loolu maa ngi ci jaay say troisième lettre képp koo xam ne da ngaa askanoo ci man bàyyi ñes ñi askanoo ci bàyyi ñoo gën a yaatu taalee bàyyi ndax man ngaa wax ne taalee bàyyi la te ñoo wér ci ñaan kon da ngaa askanu ci bàyyi man ngaa wax taalee bàyyi la te tarbiyoo da ngaa askanu ci bàyyi man ngaa wax taalee bàyyi jël tarbiyu te amoo gëstu da ngaa askanu ci bàyyi man ngaa wax taalee bàyyi la jël tarbiyu am gëstu te suufaatu yoonu ñaareel da ngaa askanoo ci bàyyi waaye nekk goo taalee bàyyi loolu bàyyi ko rek lay cëkki loolu nag soo génnee nag groupe bii daanaka taalee bàyyi li ci desati du bëri kon su boobaa moo tax mu atte ku askanoo ci man nga xam ne loolu moo gën a yàqu wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariatil mutahara ash-sharifa nga seet loo xam ne dafa uuteeg sharia luy lu uuteeg sharia mooy loo xam ne sharia daf koo tere daf koo araamal te bàyyi nee na fa li haada harama rox lii moo tax yàlla araamal fecc kon loolu la léegi kon nag kon fecc dafa uuteeg li yàlla digle dafa uuteeg li yàlla daganal léegi nag yow nga ne man taalee bàyyi nga toggoo nga irtika mooy nga koy def ngay def lu araam man nga koo layee ne da nga àgg ci yàlla te bàyyi mu ne àgg ci yàlla du daganal lu araam du araamal lu dagan
kon amoo koy dugg ba lu daganoon araam la wala lu araamoon dagan la te ñoom ñëpp buñ koy bëgg a layee mooy ci xaal lañ ko bëgg a teg xaal boobu nag mooy xaaral àgg ci yàlla te bàyyi nee na àgg ci yàlla du daganal lu araam du araamal lu dagan loolu tamit ma nga ci ñëwaay sax léegi nag nga ne man taalee gayra toggoo dara mooy daganal dara sa bopp loo xam dafa uutee sharia bu laab bi bu tedd bii bàyyi mu ne fa ushhidullah maa ngi jël témoin yàlla maa ngi seedaloo yàlla wa ushhidukum maa ngi leen di seedaloo ne man anni bariwul minu dëj naa ci moom bokkut ci man kon nangam wala dafa dagal bàyyi leen nee na dafa haram nga koy def kon doo taaleen bàyyi te ñaar yëpp bàyyi ko wax na ne man taraka shay'an min ash-shari'ati muhammadiya ku bàyyi dara ci sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amdan te fekk yaa ko tay du ñàkk a xam lu dara mais yaa ko tay bàyyi nee na lii dafa xaraam sharia ne la bu ko def nga bàyyi ñàkk def gi léegi ñëw di ko def kon bàyyi nga dara ci sharia sharia ne la defal lii muy farata ci yow nga bàyyi ko ne doo ko def te tayi ko bàyyi nga dara ci sharia bàyyi mu ne man duma sëriñam wa ana lastu bi shaykhi fal yallubu shaykhan xayri man duma sëriñam na sàkk beneen sëriñ kon su ko defee nee na kon dëñ naa ci moom te yow yàlla maa ngi dëñ ci gaay yii nii li ñuy def man dëñ naa ci yow mi nga xam ne defoo ko nag bul fréquenté ñu koy def moo di aaya te wax ne du ma dëñ ci moom lu du gannaaw bu yàlla dëñee ak yéentu ak Cheikh Tidiane moo di aaya fal yaxdar na nga moytu ñi nga xam ne dañoo uuteeg ndigal yàlla bu fitna di wàcc ci ñoom wala mbugal moytu di leen fréquenté ndax buy wàcc daf leen di daf la fay fekk fitna bi yem ci bopp borom kon daw leen bu leen jege loolu kon bàyyi àtt na mbirum fecc dañ ko ko tumaan nag mu ne laalaw mu ci ñun laale mu ci kon loolu mooy tekk ne lañ ñu tumaan mooy fecc ko woy newu ci ñu sharia bi newu ci tariqa bi newu ci fayda bi newu ci waxuñ ne nag am na ñu koy def ci sufiyanke am na ñu koy def mais ñoom kuñ taxaw ci sufiyanke ndax suufi lañ wala mutasawi wala mustasim ndax islam dafay am ñetti groupe saadiq ak ku bëgg a nekk saadiq ak naafeq yu neex yi neex ci bakkan yëpp naafeq yi ñoo ci nekk naafeq nag moom la ñu tuddee mustasim ci sufiyanke su fekkoon ne fecc dagal na pourquoi bàyyi jiituwu leen pourquoi yonent bi jiitewu ko pourquoi Cheikh Tidiane jiitewu pourquoi Cheikh Ibrahim jiitewu mag ñi am na la bàyyi am na la Cheikh Tidiane am na yonent bi pourquoi defuñ te mu bokk ci li dagal kon su ko defee kon fecc da benn waaye nag nee na laa ilaaha illallaah nii suñu borom ko fecc ma ne ko laa ilaaha illallaah booy njaaroo jigéen di ko woyaale ndax dana tax njaaroo gi dagal boo doon julli di fecc ne maa ngi jàngale saar kon julli gi baax na déedéet julli gi baaxul parce que julli gi fecc bokk ci ay yëngatu la ak ay wax boo waxee saar yi te yëngatu yi defoo ko julli woo kon du maa ngi wax nangam di ci boole nangam la nga ca boole moo yàq nangam googu ci jotaayu tudd yàlla hadis yi ci ñëw yëpp toog lay wax hadis yi ci ñëw yëpp majaalis zikri bi maqaadi sidqin jaalisiina isaa jalastum déedéet du boobu naa si wax ci naan toog yi majaalis yi
maa qaada qawmun yaskuruna Allah aw nit toogoñ di tudd yàlla kon isa amartum bi riyaadil janna hilaqu zikri feneen mu ne majaalisu zikri kon su ko defee te hilaqu zikri bàyyi ba nga koy firee ko wasifa duñ ko def ci toog wasifa duñ ko def ci taxaw mais da ngay toog di ko def kon amul benn tudd yàlla bu ñuy jàngale te fekk dégg nga ci biir tudd yàlla nag mën ngaa jóg màggal dara su fekkee loo xam ne la soo ko màggalee ci màggal yàlla la bokk waaye jóg taxaw la mais du jóg mooy yàlla ne da nga koy màggal inna min ijlalillah ikrama di shaybatil muslimin dégg nga wa xaamil alquran xayru xaalifi wa jaafi anhu dégg nga wa kirama di sultaanil muqsit buur mu maan nga ñëw nga jug taxaw màggal jaamu yàlla tamit ku yenn wàllu xaan noonu dégg nga koo xam ne dafa bay jaaw ci lislaam noonu bàyyi indiwaat beneen hadis boo xam ne moom daa leer nañu même bu Seexu Tijaan doon fecc bàyyi moom daa feccul moom fecculu te Seexu Tijaan yi fecculu tariqa yi fecc bokku ci diine ji fecc bokku ci tariqa fecc bokku ci fayda bi fecc bokku ci léegi nag boo ko tuddee nag faydu saani am na Mauritanie la feeñ feeñu Sénégal te ñuy fecc bi waaw léegi nag seen leen ñi seen kilifa yi nga xam ne ñooy fecc jiite mbir mi ku ci bàyyi tudd mbiram laab sa faydu bu la neexee nga jaar côté Kaffrine lu fa bàyyi wax bu la neexee nga jaar côté Saara ca kaw ak côté boobu ca gannaaw lan la fa bàyyi wax kon faydu saani am na waaye faydu awal moo feeñ Sénégal faydu saani feeñ Mauritanie sookum classe bi kooku Sénégal rajaxtu ba'da zaaka lil garaari moo faydoo ko sëy bi garaari kooku Mauritanie la kon faydu saani am na wal tuqtinaa kulla waxtin wal tuqtinaa faydu saani am na yàlla andi na ko waaye Mauritanie la feeñ te ñoom feeñ loolu nag du jotaay ak tey bi waaye dama ko mosaale rek bàyyi nag mu wax mooy isaa jalastum li simaa kon ba tey ñu ngi ñëw ci wàllum fecc dana fi indi ay mbir yoo xam ne yii daf koo tere ndax dafa aram yii dañ koo tere ndax pour nga mën a concentré wu ci la ngay jëriñ mu ne bu ngeen toogee di déglu xam nga yëngu boo dem kay sigar moom mënta yëngu ñay aw tamit man ñoo yëngu ña sigaroon ñooy yëngal ko noonu mënu ko même woykat yi bu ñuy woy di fecc dañuy fecc ba pare ñëw taxaw ci micro bi wax continuer fecc waaye di woy di fecc yàlla mën na woo ko nit moo tax boo demee ci yëngu ni kay sigar moom mu nga taxawee ne ak ña koy aw léegi gars yi ñay fecc taxawee ne kon ñay fecc ñu ngi déglu koy sigar muy sigar ñoom ñi seet fecc ba mu méngoo bàyyi ne isaa jalastum li simaa yi bu ngeen toogee di déglu nag sigar kat faqtaw kulliyatakum na ngeen joxe seen lépp teewlu seen lépp istahriqu fi maa yaridu ala hadratikum na ngeen lak sàkkoon lak ci lii rot ci seen xadara tey baxee ko ca sigar ñu ne ko bàyyi dana lan lañ mën a def ñun ñuy déglu sigar mu ne laa sa fecc bokk xanaa loolu neex na fekk waxoon na ne fële na ne fecc dafa araam kon fecc bokk ci léegi nag mu ne wala tabasuma muñ bokk ci pour nga teewul dëgg dégg nga dalay mën na la yàq sa concentration moo tax mu ne boobu laa boobu la muy dàqul lu dagan dafay dàq loo xam ne teewul liñ soxla noonu lañ ko dàq kon foofu dañ ko fay sib wala nadarati fi wujud xoolante tamit dafay wàññi concentration ci déglu sigar boo ne teg topp sigar si moo gën ngay sigar di xool sa waay sax si muy def mën na la ëlbati dégg nga wax bi ne wala ma xoolaa ba ni bu lay jaar moom gestu tamit bokk si ndax gestu dafay yàq sa concentration léegi nag kon su ko defee nag la nga xam ne mooy dal nag dégg nga
lay xew léegi-léeg nga toog mu yàgg rek di kontaan mu sigar rek nga tëb daanu xaal ndax da ngaa xaal dégg nga wax bi de waaye xaal du aw nit di defandoor yaa ngi dégg wax bi de xaal du aw nit di defandoor moo tax fekk mi nekk xaal ndax xaal kenn du ko préparé te fekk mi da ngay dem seet ban yi gën a baax ci tëgg mi dem yóbbu ko ci bi koy defal ba mu rafet soo ko jël nag der bi nga war a jël ñu foto na ko ba mu nekk nënd wala nga seet tuuti yi tamit boo ci gën a fort nga teg ko su ko defee nga ñëw nag si nga xarit tamit ñëw ñu defar micro yi defar rajo yi ba mu baax wala ranger jotaay bi ba mu baax taxawal géew bi ba mu baax ndënd mi soog a tàmbali ñu soog a xaal loolu daa xaal préparé la waaye tamit xaalu seytaan la kon su ko defee da ngay gis ne kon bu fekkee ne dañ ko kooko xaal boobu dañ ko tuddee bakkan bu dee ci suñ njot ñu ñi seere dañ ko tuddee bakkan mën naa am nag moom dafa am ko tax mu def loolu ne man ahmalu bin yaat jëfe ci yéene nañ bàtte yow yaa seet yow lan moo tax nga daan loolu sa diggante ak sa borom la waaye ñun ñi nga xam ne gis nañ nga daan ñun dañ ci rafet njot rek léegi yow mi màndi ci xaal boo tëboon fecci moomu tamit dafa mucc ci parce que lu tax mooy defoo ko ak sa sago te ki màndi dañ ko wàcc toog yëpp wa in raqasa sakraanu awtaara munsida fa zalika min wajhin taqadasa min nafsi kon nag su boobaa nag boo màndee wala nga tëb naaw su boobaa foofu tëgg amu fa dara amu fa su boobaa su fekkee ci màndi nga ko teg su boobaa amul problème su dee tamit nag yow yaa ko def nii rek loolu léegi dina ma ahmalu bi niyaat ba tey rek seetal nooy jëflante ak sa borom waaye ñun dangaa xaal te bàyyi na Cheikh Tidiane ne xaal ci xasaliyatu bu daree nit ki borom suñ ko dóoree téeméeri yàlla du ko yëg léegi ne yow seetal boo xaalee buñ nga ñokkatee ndax dañ koy gën déet boo ko yëgee nga xam ne nag dina mën ahmalu bi niyaat ba tey waaye dana ci xamee ne nag xaaloo parce que da ngay toppale boo xaaloon dëgg-dëgg buñ la ñokkatee doo ko yëg moo tax xaal boobu bi ko misaal mooy bu ñuy war a opéré am na piqûre bu ñu koy piqûre boo xam ne yaramam du yëg dara ana te kon loolu moo niroo ko xaal dégg nga waaye nag bu fekkee ne doos bi dem na léegi nag commencé nag loo ko laal mu yëg ko moo tax foofu lay yëgee métti kon su ko defee bàyyi mu ne kon fecci bokku ci dégg nga léegi nag kon fecci tamit dafa nekk loo xam ne lu araam la kon lii mooy atte bu bàyyi atte ci fecc dafa araam te loolu alxaane ko wax yonent bi kenn mënu indi fu mu daganalee fecc ci addis dégg nga wax bi ne donc benn par benn point par point leer yëpp waaye tey lettre bi moo ñu tax a jóg kon nag su ko defee Seexu Tijaan tamit nekkoon ci yoon woo xam ne ñoom dañ doon fecc bu Seexu Tijaan feccee taxul fecc dagan ndax du moom mooy daganal moom mooy araamal moom mooy ki nga xam ne lu mu def dagal na déedéet Cheikh Tidiane ne bu ngeen déggee ci man dara sax feete rek boo jàppee ne Cheikh Tidiane mooy xutbu zaman mooy fardu jaame mooy waane sunna bi da ngay xam ne kon ba mu nee te yoon woowu ña am na ñu doon fecc waaye moom bokku ci loolu da nga koy xam ndax sawaahid yi mooy tax seede yi mooy tax maqaama yi mu yor ci yàlla ak nekk gi mu nekk waarisul Mustafa mooy tax nga xam ne waarisul Mustafa saana dégg nga yàlla protégé na bakkan wa saana ilaahi nafsi dara la ura amiru ila ma laysa fi sari jaay sax kon nag su ko defee kon mu ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne wa'lamu anni waqaftu ala jami' al-dasa'is wal makayid min ahli al-hasadi wa hawlu al-isti'ana bi katib risala wa hamilaha ala maqsadihim wa ma samma shay'un tari'un wala mutajaddid bi nisbati lana wa lakum nee na xam leen ne taxaw naa ci mboolem tilim yi ñu may taxal ni ak pexe yi muy béye ko ci añaan ñi ñuy jéem a sàkkoon ndimbal dégg nga ci ki bind ci lettre bi ak ki ko yenu di ko doxal di ko def politique bi dégg nga ci seen jubluwaay mu ne waaye amul xew-xew bu bees lu xew lu bees amul tamit lu bees ci ñun ndax lii ñuy wax yépp dégg nga yàgg nañu ko wax léegi nag point boobu jeex na
wala point boobu xaw nañ ko tënk mu ne ñun wa nahnu muslimuna tijaaniyuna wa tariqa al ahmadiya al muhammadiya ibrahima al tijaaniya ñun ay jullit lañ ay tijaan lañ ahmadiya muhammadiya ibrahima mooy yoonu ahmadiya kay muhammadiya kay ibrahimiya ak tijaaniya dégg nga ibrahimiya nag en bi ñu ko junjee fii yonent yàlla ibrahima la ko borom xam-xami zahiri di jox ndax tariqa bi mu ngi ci diine yonent bi diine yonent bi mu ngi ci diine ibrahima mu ne al tariqa bi nag lan la al wirdu wa surur la xayra tariqa bi wirdu bi la rek ak sarte yi amul leneen lu ci raf fa tariqatu shay'un wa awlaadu cheikhi shay'un tariqa bi mbiri boppam la doomi Cheikh Tidiane mbiri boppam la bokkuñ ci tariqa bi ba ciy décider tey boo ko waxoon ci benn doomu kilifa ñu ne da ngaa xamante te bàyyi ngi ñu wax te moo la gën a gën Cheikh Tidiane moo la gën a am teggin Cheikh Tidiane moo la gën a am teggin ci njaboot Cheikh Tidiane waaye ku la mën a jël boole ko dëgg sa maam nu mu baax jëlwut ak yow tariqa bi nag wér rek ak sarta yi la est-ce que bañ la ko jox tudd nañ ci doomi Cheikh Tidiane wala njaboot Cheikh Tidiane tudduñ ko ci mu indiwaat beneen loo xam ne ci communication la bokk mooy wa cheikhu lam yemut hatta taraka xulafaahu alayha wa awlaadu sulbi xudurun wa ma laqanu ma qadamu Cheikh Tidiane génnu àddina lu dul bàyyi na fi ay xalifaam te fekk doomi ndiggam yi ñu ngi teew joxul leen wér la mu xadama lu nekk foofu nag ñun mën na fee déggee ne kon bu fekkoon jox na la wér mu xadamal leen xanaa kon ñoo war a nekk xalifaam ba tey déedéet ndax yonent bi muy génn àddina Aliyu mën naa nekk xalifa jullit ñi ci xam-xam ci doole ci xel ci jàmbaar waaye taxul mu nekk xalifa bi yonent bi kon su ko defee lan ko bëgg a wax rek mooy tariqa bi mu ngi fi woon ñi ñi di bàyyi fi ay xalifa te yéen yéen fi dégg nga loolu tardé lu dara ci tariqa bi dégg nga su fekkoon nag ci ngeen bokk day tardé tariqa bi waaye bokku leen ci doom bi borom tariqa bi nga leen mais bokku leen ci tariqa bi bu fekkoon fekk na ngeen màgg nekk muqaddam yi mënu leen a décider ci tariqa bi dugal ci lu ci bokk mënu leen ci génne lu ci bokk te loolu dana leer ci bi ci kanam mu ne fa nax na nukrimum la ajli mahabbati Cheikh ñun dañ leen di teral ndax bëgg gi ñu bëgg Cheikh Tidiane du ñoom wala tadaqula lahum fi amri tariqata ñoom duñ leen dugal ci mbiru tariqa bi ñoom dugguñ ci mbiru tariqa bi bokkuñu doomi Cheikh Tidiane rek la ci dara fa tariqatu ka asliha tariqa bi dafa mel ni cosaanam rek addiinu xanifi diine ji njabootu yonent bi bokkuñ ci diine yonent bi daa am njaboot ñeneen am njaboot kon diine ji mooy boole waaye deret boolewul diine ji du njabootu nit ki ñoo ciy doon al ulamaa'u humul warasatu fiha ña am xam-xam ñoo cay doon kon du deret moo ciy doon waaye ña am xam-xam moo ciy doon léegi nag boo man asana képp ku nekk njabootu sëriñ Cheikh Tidiane wala ko mën a du njabootu yonent bi nga lor ñu fa sabrun jamil danañ muñ bu rafet dañ la baal ngir sama loolu bàyyi yaakaar naa dégg ngeen ci kese mu koy nettali diine ji nekku ci askan bu doon ci askan ma nga ca almay ni cërife yi kon konoon moom bàyyi miy wax lu ci nekk am xalifa lu ci nekk am aani lu ci nekk dara parce que bàyyi du sëtu yéen bàyyi na dafa nekk nit koo xam ne taalee bàyyi parce que lu tax mooy comme seen kiiraaya dagg si ku nekk njabootu yonent bi nekk xalifa yonent xam nga bàyyi daggee kaay kiiraaya benn dafa ñuul te nekkul njabootu yonent ah bàyyi daggee kaay kiiraaya ku ñëw nag ba ci daggee kaay kiiraaya te si kiiraaya dagg problème lay am na léegi nag mbir mi jógee ci bàyyi demaat ci sëriñ surtout yonent bi si yaay bàyyi ba ci yonent te yow li tax nga bëgg mu ne ci dooy bàyyi mooy ñii la bàyyi jur waaye léegi foofu da ngay kaay kiraay ana ñi yonent bi jur gaaw nga yegg ci bàyyi de ah
bàyyi la mu woote mooy xalifa yonent xalifa yonent ah comme kuñ jurul ma doo ko nekk léegi bu ko bàyyi nekkee yow ah te dëggal nga ko nag kon li ngay wax bu mu jógee wax yu ñu minal iblis kañ la doon xalifa sa bàyyi nekk ndam ci diine yi doon xalifa te yaa doon yéene ko doon mooy jëm doon xalifa sa bàyyi doon ndam parce que ñan ngeen doon wax ah waa léegi nag ngeen aaye jël seen wàll te nag dañuy aaye ci wéy bi moo tax wéy bi léegi gars yi déggatoo gars yi dafa koy doon na Moustapha ma ci Medina bàyyi mu ne loolu mooy xalifa wéykat lii ak mbindeef bu ko doon maye billaahi kenn di si jot wallahi même yéen si bu fekkoon moo koy maye Abubakar way su xam ne du ne xalifa yow ah ku doon ci njabootam rek point par point ku fi jug keneen toog ba jamono ji waaye yàlla mooy ci ko am bàyyi la rangal yooyu garaat kon da ngay gis ne moo tax bàyyi la bi danaa leen wàccee xalifa yàlla boo xam ne yinut bi lay doon ndax man yonent bi laa doon yaa ngi dégg wax bi ne doon waale ko doon yonent muy Cheikh Tidiane kon kooku yonent bi lay doon waale ko doon yonent muy Cheikh Tidiane doon waale ko doon yonent muy Cheikh Ibrahima bu la neexee ak bu la naqadee wa man saa yaati bayra mamaati wa man saa naaw fi saqa kon su ko defee moo tax boo ñu loree boo ñu toroxalee loo ñu mën a def ñun dañuy muñ ba rek jàll bala ba wallaahu almustaan yàlla mooy dimbali te ndimbal yaakaar nañ ko ci doomu sëriñ wala sëtu sëriñ ndimbal ci yàlla lañ ko yaakaar wa nahnu wasalna fiha ila shuhudi wal qiyam ñun egg nañ ci tarixa bi ci soolu ñu ngi sant yàlla ñu nit egg nañ ci suhul ak xiyaan ci fayda bi ba xàmmee fayda bi ak njabootu shafaat bi gis na mbir mi boo ko xamee dëgg-dëgg gaa yi dañ naan da ngaa xamante waaye boo xamantee ca yàlla wala ci diine wala ci xam-xam wala ci gaa yi te xamante mooy ñàkk a xam xam-xam boobu ñu naan la da nga koo ñàkk a xam xam-xam boobu fan la xam-xam iblis la waaye ki ngay xamante wu daa xam moo tax ku nekk mu xam luy sa wàccuwaay te yow boo buggee nekk xalifa sëriñ bi ndax doom nga yi léegi mbir mi yomb na ubbil buntab question ñu laaj la comme ni ñu doon laajee bàyyi wala Cheikh Tidiane wala yéen liggéeyal nga xool liggéeyal diine nga xool représenté diine ji nga xool jéem a former ay nit comme ni sa maam daan former ay nit ñu xool ñañ defar mooy ñëpp borom kër ga defaroon ba léegi defaraatul kenn buntam defar dañ war ah su ko defee nag yeneen événement yi nga xam ne laajul mat laajul nga nekk insaanu kaamil dana ko yeneen événement yooyu ñoom ngi yokk moom wala déet yeneen événement yi nga xam ne laajul nga nekk kaamil événement yi nga wax dëgg fa yàlla mu ngi yokk dégg mooy événement yi nga xam ne nit ku nekk mën kuñ ko wéeti ni nga doxal rawatina nag événement yoo xam ne yaa ngi jëriñoo kaay leen ñu dajale xaalis defal ko sama maam buñ dajale xaalis sama maam a koy lekk kon événement yooyu laa bu na nga sawar c'est événement la de c'est événement la kon il faut que loolu nag li la koy mooy nga egg ci suuta ak yaram bàyyi naka yegg ci suuta ak yaram ki tax muy wax sëtu Cheikh Tidiane la njabootu Cheikh Tidiane waaye nag bu diine taxee xasee taxaw fu wàcc raay bi rek ak koo mën a doon wàcc rek bàyyi bi yonent waxee ne ñaara ngi nii maa ngeen koy dénk seet leen ñu ngeen ma ci uutee ñu ne ko naan lan mu ne téere yàlla bi ak sama njaboot duñ tàqale ko ba bés feeñ gis nga bi addis bi ñëwee ci bàyyi ba may ñu dem Kawsara bi addis bi ñëwee ci bàyyi ci tafsir bàyyi ne képp ku nekk shérif surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn bàyyi dara ci diine yi génn nga sëtu yonent bi nekk toog te loolu du
lu mu wax rek mais boo demee ci hadis da nga fekk yonent bi ne am na ñuy xëccoo ne ci mën nañ bokk ci deret waaye bokkuñ ci man parce que seenu jëf moo koy waral tey nag su benn sëriñ waxoon loolu ci njabootam nga ne njabootam ku si def nangam bokkoo ci moom ñu ne da ngaa saaga da ngaa xamante moo tax nag ñi yëg ci suwar ak yaan ñooñu seeni wax bokkut ak ñi nga xam mbir mi leer ci ñoom seeni wax bokkut ak ñi mbir mi leer ci moom te ku ne xam na ne mbir mi leer ñu nangu mbir mi leer moo indi mbir yi ci bàyyi waaye su fekkoon mbir mi dañ koy bëgg la ba toog mbir yi ci Sénégal nañu waxante dëgg rek ah kon mbir mi leer mooy tax ñu xam fam nekk su mbir mi leer duñ xam fam nekk bokk na nag ci mandargaay bés penc ci yonent bi laaj nañ ko mu ne buñ defee kilifa ñëpp yokk ci ab kilifa te fekk matu kilifa bokk na ci mandargaay bés penc ci sëriñ soo xam ne dañ leen di toppi jàppee leen sëriñ yu mat te duñ sëriñ su mat loolu ci mandargaay àddina bi waaye tukki la isaa usnida al amru ila xayri ahlihi mbir yi buñ ko wéeree koo xam ne du boromam te loolu am na ci doomi sëriñ si am na tamit ci muqaddam yi ñu leen di wéet ay maqaama ci yàlla yoo xam ne muy seen borom isaa du yaatil amaana buñ demee ba sant amaana yàlla bi te mooy kóllëre gi bu si zaahir kóllëre diggante nit yàqu na kóllëre amaana yàlla bi ñu yen ko ko yen su boobaa ci mandargaay bés lañ si xamoon te loolu am na ñoo xam ne leer na ki ñu jàppee xalifa yàlla du xalifa yàlla te ña ngi ko wér mbir ma waaw kon loolu am na kon su ko defee bàyyi mu ne ñun yegg nañ suwóot ak ay yàlla au moins dana sekkul ñun amuñ lu ñuy sikk amuñ sikk sàkk parce que mbir mi su leeree ci yow sa yaqin day taxaw féeg nag leerul ci yow nag si dute rek ngay ne tey nga gëm lii suba nga wéddi lii tey nga am xaal bi suba nga loolu nag yàlla moo koy nattoo ak jaamam yàlla mu ñu ko yàlla nattoo kon ñox sinul xulqa maa kulli maxluq day yàlla ci ko ànd ak bépp mbindeef waaye wala naqbalu ila al xaq duñ nangul muy la wa man takalama bi lisaanil jahli nu'ridu anhu safan képp ku wax ci làmmiñ ñu wéer dañ lay wan gannaaw dina toppatoo yonent wax na ci hadiis ne laa tazaalu man xaalafahum wa xazal aw xazal wa tayaati amrullah yonent bi nee na sama xeet bi jamono bu nekk dana am kuréel boo xam ne dañuy feeñ ci dëgg la wax waxul ne da ngaa yor dëgg day nëbbatu dëgg feeñ ci dëgg yaa ngi lay wax de feeñ ci dëgg léegi nag mooy ñoom ñëpp dañoo toog ci dëgg feeñ ci dëgg di xeexal dëgg léegi nag laay dulum du leen lor man xaala ko ku uteeg ñoom mënoon leen a lor aw xasala moom wala ngeen di jéem a gàccal di leen jéem a toroxal di leen jéem a humilier comme ni ko gars yi xewalee dañ leen di dóor ba ñu bëgg a dee ñëwee nañ tasee moom ci boppu koñ bi si mi mbaxana mi xap ko suuf filmé ko humilier nañu yow yàlla la njëkk humilier yow kay dañ laa humilier moo tax koy humilier dégg te yow bi humilier la ci humilier bi ak ñu humilier la ci kanam yàlla bu ci gën su ko defee yow mu ko humilier yaa ko jaar bi humilier natt mu ko yàlla teg la ci liggéey yàlla la ci bëgg a bëggolee moo tax mu def la ci acteur su ko defee nag ngay yëngalu mbagg mel ne ku ne ci dara te buñ xoolee toogoo fenn loolu dafay am loolu nag dafay tegtale yow ci dëgg nga ne moo tax ñu bëgg laa toroxal gannaaw boo xamee ne xam nañ ne bu ñu waxee ak nga wax ñoom ñooy daal te loolu daal na waa Màkka bi aji di waaj a ñëw waa police dañu dajee ne aji nga ñëw te xam nga ne Muhammad moom bu nit ñëwee ci aji day wër di jaar nit ñi léegi nañ formé ay waxkat seet ban discours la ñu préparé dox diggante nit ñi ak yeneen bi ci aji ñu am ñuñ faal ñu mën a wax dégg nga yaakaar naa sooxee li ci la bokk ñuy wër nit ñi di leen wax Muhammad saahir la njabarkat la yàq na suñ diine ji bu leen ko déglu ñu nekk ci yooyu waaye terewul ci ak googu la nit ñi gën a ñëw ndax mbir boo bëggee fay inkaar bi da koy boyal yow yaayeen caabi di koy boyal moo tax su biyanke nee na yàlla bu bëggee feeñal dëgg dafay tàggat ay nit ñu ko bëgg a fay ak ñu koy xeex su ko defee tasaare ngënee li wàcc ci làmmiñi ay noonam loolu mooy aadam kon su ko defee bàyyi mu ne nukkurimu surafaana dañuy teral surafaa yi atiyaaniina wa xayrun ak ñu du tiyaan xaadiriyeen ñëpp dañuy teral ñëpp wa narfaam dañ leen yëkkati jox leen benn cër
ngir suñ njabootu yonentu lañ wa nasbir ala aadaam danañu muñ ci seeni lor wa nusaamihahum te bu ñu in asaaw alayna bu ñu tooñee dañ leen baal waaye nag wal martabatu la tasma martaba bi du baale da ngeen wax ni bu ñu tooñee dañ baale nii ci zaahir waaye martaba bi du baale de kon boo nekkee doomi sëriñ tooñ nit man ko ëpp doole mu ñàkk fay wala mu baal la waaye tooñ gi ko tooñ yàlla daf koy fay ak koo mën a doon ndax xaq moom fay du am kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel wala no xale du joxaadamul njabootu dégg nga yenentu bi wala njabootu Cheikh Tidiane wala ñu dul ñoom njabootu sëriñ si amul kenn koo xam ne sa riiraange yow dañ la si topp wala ñu la ci roy moo tax loolu lu muy tekk ne mooy lu waaye bëgg a def loolu ñu war koy wax nañ natt wax bu dee wéru buñ ko si topp bu dee wér na nag mën nañ ko ci ànd ak moom wala nga tag bi ne ne xawaam seen bànneexu bakkan lii ngeen wax tegul ci dëgg waaye arrangé na leen day gis benn sëtu sëriñ bu taxaw ne soxla xalifa yàlla lañ soxla parce que yow kañ commencé soxla yàlla yow xalifa yàlla fi nga toog moo tax nga toog rek wala déet ah yow nga nekk sëtu sëriñ xam nga ne mbir maa ngi dem feneen nga ne soxla ñu xalifa yàlla kañ ko ko ñàkk soxla yow ba mu leeree ne keneen a ngi taxaw te loolu lu ko indi mooy añan yow di bi mu leeree ñàkk soxla yeneen tuuti lu ko jur mooy feeñu ci ñun waaye da nga koy ñàkk soxla ngeen bëgg yàlla mën ngaa bëgg yàlla te ne soxla woo ki représenté yàlla est-ce que xam nga luy xalifa yàlla ak ñaata ay yooyu di ci alfaan wéet ñoo ko nit ñi te lépp aju na ci sa bànneexu bakkan te yow bu doon xalifa yàlla foo ma toog dafa toog nga gars yi teg suñu ñu la ko xam-xam kon loolu foo ngay teg yow boo solo xalifa yàlla ko ko war a soxla yow teraanga bi nga am yëpp xalifa yàlla la ko may barkeel xalifa yàlla la ko may nga ne soxla wuñ ko da nga naan soxla wuñ xalifa yàlla bu feeñu ci ñun loolu mooy wax ju leer yàlla lañ soxla est-ce que yow yàlla nga soxla koo topp ci biir bi koy raamal koy sukkal ba nga juddoo ba léegi bu soxla yàlla noonu lay doxee bu soxla yàlla da ngay am sukk am koy téel daal am koy raamal waaye sukkaloo kenn téeloo daal kenn raamaloo kenn kon ku soxla yàlla est-ce que taalibe ni lay mel day sukkal raam yëkkati sa ñëw yow sa doo ko sukkal bopp raam kon est-ce que soxla nga yàlla te sa wax ji boo koy peese boo demee ci alxuraan doo ko peese hadis waxi yonentu waxi Cheikh Tidiane waxi Sabraay waaye nag bu nekk doon xalifa yàlla ku noonu yow teranga bi nga am doo ko am kon nag bàyyi xalifa yàlla taxaw moom it mu am njaboot ñoom it ñu am ci teranga du la yàqal dara nag parce que njaboot Cheikh Tidiane jàng bi ñu jot seen teranga du dëgg kon nag su ko defee am na yoo xam ne loolu misaal la ci ne li bàyyi wax ne duñ topp seen bànneexu bakkan fa nax nu ñun bàyyi mu wax yi duuna lañuy wéetal yàlla rabbuna allah suñ borom mooy yàlla ñun duñ yàlla suñu borom mooy allah wa mu assisul islam moo fondement islam wala naabudu duñ ko jaamu pourquoi parce que du yàlla man nabi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne laysa bi ilaahi du yàlla kon bàyyi mu ne duñ ko jaamu kon yow mi wax ne yonent mooy yàlla pourquoi jaamoo jaamu ko julli gii ngay def koor ak asaka aj loolu yàlla lu koy defal léegi nag yonent bi yàlla la indil nag ibaada yoo xam ne pour yonent nga sam te loolu nga xam ne jógewut ci bàyyi jógewut ci Cheikh Tidiane jógewut ci yonent bi ci iblis la bàyyi ko programme iblis nga yor te yoon woo gis seytaane ci biir di ci am ay muqaddam ak ay jëw ak ay taalibe seytaane moom lu dajee rek mu ne xaaral ma ñëw jël sama wàll kon su ko defee yonent bi kon wala naa duñ ko jaamu waa suñu naa di tarixa suñ intermédiaire suñ tarixa mooy Cheikh Tidiane wala naa ko doon moom it duñ ko jaamu loolu leer na wala leer wa naa doon ba tey xam nañ ne am na sérif a xayri rasul sérif surtout yonent bi du yonent bi bàyyi wax de surtout yonent bi du yonent bi wa habibu cheikh yi
naka noonu sëtu Seexu Tijaan du Seexu Tijaan ay du Seex Tijaan waaw kon bàyyi fan lay waxe ah kon da nga ciy dégg luñ la wax waxul na Yonent bi juru ko ci deret waaye yónniwuñ ko la jox ah yónniwuñ waaw yow yónniwuñ la yow loo koy tegee say programme bopp yónniwuñ ah parce que Cheikh xalifa Yonent bi la yàlla da ko yónni mu nekk mu jàll yow yàlla yónniwul la yaa ngi ñëpp a yem ci tarixa bi kon nag su ko defee ñun ak yow ñoo yem ci mbir mi loolu mbokk mu nekk da ko war a xam waxoon na président doomi Yonent bi doomi Cheikh Tidiane mbir lañ tarixa bi mbir la fayda bi mbiri boppam la njabootu Cheikh Ibrahim mbiri boppam boo demee lay faydu mooy am fatu caaxaayate foofu bàyyi ma fa nekk sax amul doom wala déet bàyyi ma fa nekk caaxaayate amul doom amul jabar léegi wax bi rek bàyyi ma fa nekk amul doom amul jabar te jëmmi saa yi dañuy fay ñoom moom la ñemee xool baatin bàng jëmmi baatin ba demal la amul doom amul jabar kon su ko defee su nit ne bàyyi amul doom ban bàyyi la doom ban bàyyi la kon ñaari bàyyi dañoo war a gën a xam kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu léegi nag mu soog a ñëw nag nettalil gaa yi ab mbir moom Cheikh Ibrahim ma tënk ko rek yéen ko ci olof nee na nag maa ngi leen di tënkal li nga xamee ne seytaane moo ko yëngal ak ñi añaan dégg nga mooy man xawma ci dara damaa toog rek benn lettre ñëwoon ma ci bind Mouhamadul Amin ne ma ne fase na sama mu xëy 3 fois gannaaw semaine benn délégation ñëw bàyyi ko ci moom ne daa bëgg ma delloo ko ma bañ ndax atte sharia an abadan insha allah defuma ko te duma ko def mukk ba faw mu ne muy yónniwaat ay mbooloo ñu ñëwaat xam nga yow boo passé ñetti yoon yow waroonu sax yónniwaat di ko laajaat te amagul jëkkër waaye xam nga rek noo xamee rek dégg nga doomu kilifa yenn saa yi dafay jëfandikoo sañ-sañ dafay dal nit ku mat léegi nag mu ne mu yónnaat ay yonentu amul dara joxuma ko mu xëy allahu akbar bàyyee wax mu ne nag lii yëpp xam nga am na ma def ko muy mbóot ma denc ko pour ñoŋal mbóot moo xam ne dama ko ñoŋal ci man ngir ormal gi ma ormal côté maam mu ne leen ci saabaan ñu si yéen naar yi yéen ngi nekkoon ak man Medina te pourtant affaire bi xaw na yokku ma leen ci dara maa ngi koy dund man kese loolu dafay am léegi dara xew sëriñ bi xam ko noppi ba ngeen yëg ko mu soog cee wax ak yéen fekk yëgoon na ko lii nag dafay nekk loo xam ne du lu ñu yëgal bàyyi ci moom ndax yooyu mu ne ma nëbbu ko parce que boo seetee jàngatee mbir mi ku fase nit ñetti yoon di ko laajaat di yónnee ay délégation bu ko nit ñi xamee sax dañ koy xeex boo seetee loolu c'est loolu ah kon nëbbal suturaal tamit loolu tamit dafa baax moom nag bu xamul ne dama koy suturaal ba mu wër nag ne daf may yàq kon su boobaa nag il faut ñu xam lan moo tax mu ne daf may yàq di nga xam ne kon loolu day am nit bëgg ci yow dara war koo sax bëgg waru séene sax nga ne ko mayoo ko noppi nga baax moom mu mel foofu ne dana yàq nag nga wax gars yi ne lii de moo tax mu ne daf may yàq loolu naturellement day am bi ma nëbbu leen ko ngir ragal ngeen am gaañ-gaañ ci seen xaatir ngeen di xalaat problème bi daal te loolu day dal taarix bu nekk bu déggee sëriñam mu ngi ci xoolam ak benn kilifa daal bi day tiit mu ne ma nëbbu leen ko
ngir ragal seen am gaañu seen xol dégg nga mu ne nag képp koo xam ne dafa namu nag jël atte bii di def ay diw naan nañu waxtaan ci lii dégg nga wax bi de wala muy doole na waaji dégg nga ngir feeñal la nëbbu ci añaan dégg nga ak taal fitna ci diggante mbokk yi ñi mu ci mën a béykee yooyu mu ne heure buñ taalee safara pour xeex yàlla fay mu ne leen yéen nag yéen ñi nga xam ne yéen samay taalibe fa tasaamamu anhum na ngeen muuma ci ñoom bu ngeen leen waxtaan ak ñoom santaane nga noonu wadribu anhum safaan na ngeen leen war gannaaw dóoru safaan nee na kon fitna léegi-léegi mu xew ngeen ñëw sëriñ mu leen bu ci kenn wax dem nañ ci leneen bàyyi leen di ñaan pour ngeen noppalu te amul solo dégg nga mu ne bu leen ci wax ak kenn rawatina nag naafeq yi ñuy wax naan dama bëgg a jubale bàyyi ak diw fekk liñ bëgg rek mooy ci biir waxtaan woowu ñu ci yàq seen xalaat ci bàyyi mu ne leen bu leen wax ak kenn boo xam ne day oote ne day defar dégg nga wax bi de amul kenn ci ñoom lu lam nam mooy xuus ci mbir amul kenn ci ñoom ku ne nam xuus ci mbir mi lu dul yàq rek la ci dugg dégg nga kon nag loolu neen ko woon gannaaw te ngeen taxaw xalte ngeen ay taxaw ci lenn ci rot ci man ci fan yi tagg yi ma tagg yonent bi ngeen taxaw ci loolu di ko wéttali ko te bàyyi kaw yeneen yaa ngi dégg wax ne sax leen comme ni ngeen ko sàkkoo ci mbaax wasalaam Ibrahima ibn Alaaji Abdoulaye latafallahu bihi amin mu am ay jàngat yu bëri jàngat yooyu nag kiy déglu léegi nga waxtaan bi dina ci xamee ne xalifa yàlla bu nekk balaa ñuy sonal sax ay taalibeem moom lañ njëkk a sonal balaa ñuy napp ay taalibeem moom lañ njëkk a nopp balaa ñuy lor ay taalibeem moom lañ njëkk a lor balaa ñuy wax ci moom lu ñaaw di ko tuumaal di ko sànni lu nekk dégg nga xalifa yàlla bi leen ko njëkk a def nga xam ne loolu moo dal yonentu moo dal Cheikh Tidiane moo dal Cheikh Ibrahim moo dal Cheikhul Xayri loolu la njabootu yonentu bi doon muñee di ci doxee nii ak njabootu Cheikh Tidiane njabootu Cheikh Ibrahim ak njabootu Cheikhul Xayri su ma nee njaboot mooy ñi jébbalu ci moom ci ku nekk si ñii ci noonu lay doxee su problème amee su ne la bu leen ci wax nekk leen ci leneen dégg nga wax bi de dafa am problème yoo xam ne da ngay toog seetaan yàlla moo koy fajal boppam am na problème yoo xam ne yaa na sabab wëy yi moo wëy nag nga xasida fuglu leen ci wëy yi dox ci wëy yi wét day ñëw bëgg a indi coon naan dañuy defar fekk dañ bëgg di waxtaane yow di yàq sa xew loolu danay am léeg-léeg dara xew am ku ne da ci dox tànk jàmm fekk daa bëgg a gën a taqale mbooloo lu muy bëgg mooy toujours mu fekk di sulli débat bi yëngalaat sa xalaat am yu mu loroo léegi-léegi ko defee yooyu yëpp système la yoo xam ne bàyyi comprendre na ko système la yoo xam ne sëriñ bi comprendre na ko mooy loolu seen leen ñëwu ci yitte woo leen xam-xam bi yitte woo leen yàlla da ngeen bàyyi yooyu kon su ko defee loolu mooy lettre bi yëpp nag nañ ko ci jàngat parce que ñun ñu ngi ci yoonu kooka ñu ngi ci yoonu ñooña du dëgg rek lañ am droit ne ca wax ca nañ ca wax lañ ñu wax noobu nañ ca nopp mu nekk lettre boo xam ne nag da nga néew na nga gis ku koy firi ci pays bi parce que dafay am côté yoo xam ne boo ko duggee am na ñoroon neexal waaw te dañ ci yëgaale seen bopp lépp mooy yàlla dégg nga wax bi rek te ku neexal yàlla yaa ngi neexal yéen ndax lu neex yàlla moo neex yéen yaa ngi neexal Cheikh Tidiane yaa ngi neexal Cheikh Ibrahim yaa ngi neexal Cheikhul Xayri ak ñenn ci seen njaboot yi nga xamee ne ñoom dëkk rek keneen ñoom ña nga xamee ne ñoom dëkk yoru leen lu leen arrangé leen ñoom buñ dee yàlla nañ tawi ay doy dégg nga wax bi ne yaakaaruñ ci mbir mi lu mooy yàlla ragaluñ ci ku mooy yàlla waxu bàyyi nag su ko nit bañee ñu wax ko war naa seet boppam yaa ngi dee wax bi de parce que bàyyi waxam yëpp dëgg la su ko nit bañee ñu wax ko rek war naa seet waxam fam ko bañee du ruuxu du xol waaye bakkan la loolu il faut que ngeen xam ko ngeen yeru ci te bàyyi waxoon na ne maa ngi sant yàlla am na ay góor yu ñëw ci kanam bu ñëwee yam tasiluna al awamira way tanibuna nawahi te ñooñu toujours dañuy néew duñ bëri waaye ñoom ñoo bëri fa yàlla ndax bàyyi na
yàlla soxlawul ñu bëri ñi ñu tuuti ñi la gën soxla alquran moo tax bu ñu waxee di indi lu bëri dane aksara naasi waaye wa qalilun min ibaadiya shakuur ñii sant yàlla nag dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne nekkuñ di wax alhamdulilah yéen ca waaye seen lépp dañ koy soppandikoo ci lu neex yàlla seen wax ak seen jëf ak seen xol wa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis lii tumal na lu bàyyi ko ci borom boo ko waxtaanee di nga gis ne coow la romb na bàyyi continué na wala déet coow la moom romb na am na ñoo xam ne bu ñu xam ko il faut ñu liir leen wala ñu liir yoon leen ya ci aju kon nag booy téye ci actualité bu dul jeex actualité moo xam ne day dem ba foofu moom la ko ji wax ne warul naa ne man duma xaatil lenn lu dul bàyyi sëri bara ndëlum nag mooy actualité bu dul jeex loolu mooy ndëlum mooy actualité bu dul jeex kon ñu ngi sant yàlla actualité bu dul jeex nag kaw la jëm rek amul tànki gannaaw mais tànki kaw kanam la am te xam ngeen ne ba tey mbiru bàyyi su lay tasaaroo yaa ngi dégg su ko defee diabolisation yëpp munul ñàkk tuuma yi munul ñàkk lañ lay tuddee munul ñàkk saaga yi munul ñàkk jéem laa toroxal munul ñàkk waaye nag kuñ ko def te mu ne ci dëgg dana jëriñ kuñ ko def te newu ci dëgg dana am toroxal te newu ci dëgg kon nit ku nekk fexeel li nga ne nga càmbar ko ba mu xam ne ci dëgg la ne léegi nag nga engagé boo xam ne luñ la fi def yàlla fay yal na yàlla dimbale yal na yàlla taxawu gudd na ñu ngi jéggalu